nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokk jullit asalaamaaleykum wa rahmatullah dellusiwaat nañ ci fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sukkandiku ci téere bi di Riyaadu Saalihiin ñu war a tàmbalee tey ci buntu sàmmonte ak xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne warloo nga ko mu doon contraire buntu bee nga xam ne moom lañ génn ndax buntu bee ñu génn daf lay tere nga bañ a jël ci jaamu yàlla yi lu ëpp ba doo ko mën a matale waaye buntu bi nag moom dafa lay jàngal li nga xas jël ci ay jaamu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nga sax ca farlu ca bañ koo bàyyi mu njëkke ci aaya bi suñu borom subhaanahu wa taala di wax ak saxaaba yi ne leen wala sax ak mboolem koo xam ne rek gëm na yàlla te mooy alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillaahi wa ma nazala min alxaqi wala yakunu kalladina utul kitaaba min qabl fa taala alayhimul amad fa xasat qulubuhum mu ne ndax jotul ñi nga xam ne gëm nañu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ndax jotul ci ñoom seeni xol tiit fàttaliku jëm ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak li yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wàccee ci ñoom ci ak dëgg te mooy alquran ak la alquran di digleeg la muy tere ak lam leen di fàttali te bañ a mel ne ñi nga xam ne dañ leen a joxoon ay téere te mooy yahood yi ak nasaraan yi diir bu yàgg ñu dem ba seeni xol wow kon ba tey aaya boobu danañ ci déggee ne nit ki li nga xam ne xas na ko jël ci ay jaamu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci topp yàlla sunu borom subhaanahu wa taala na ko sàmm bañ koo doyadil bañ koo wan ginnaaw wala sax mu koy jëlal ndax loolu day dem rek ba yóbbe ko duutu ko defati ba tey itam mu ne wa qafaynaa bi Isa ibni Maryam wa aataynaahu al injil wa jacalna fi qulubi alladina tabacuuhu rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim illa ibtigaa ridwanillahi fama racawha xaqa ricaayatiha mu ne ba tey itam seydina Isa alayhi salaam mu ne ñun ñoo ko yónni woon moom it joxoon ko téere bi ñuy wax linjiil defoon ay nitam itam ci seeni xol yërmande ak ñeewante ñoom chrétiens yi mel ne loolu sax dafa topp tubaab bi ba léegi ndax ñoom dañoo bari loolu yërmande ci doomu aadama waaye itam xam itam àq doomu aadama mu ne waaye loolee ñuy wax nag ak làbbewu te mooy seeni góor ñi nga xam ne ñooy nekk ci église yi dañuy bañ a takk jabar ne dañuy làbbewu nee na loolu moom ñoom ñoo ko sosal seen bopp ngir sàkku ci ngërëmal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waaye nag nee na sàmmuñu ko nañ ko waroon a sàmmee kon loolu day mel ne kon sunu borom terewu leen ko woon ndax ngërëmam moo taxoon ñu ko doon def waaye nag ñàkk sàmm ga tax na sunu borom subhaanahu wa taala ŋàññi leen ca moo tax am na jëmm ju masoon a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu ne ko man de dama bañ a takk soxna bëgguma takk soxna ndax ma gën a mën a jaamu yàlla bi waxee loolu Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ne ko waaw loolu de boo ko defee moom yaay gën ñëpp boo ko defee yaay gën ñëpp sëñ booba dellu ca loola nekk ca ab diir ba mu yàgg mu ñëwaat ci sëriñ bi ne ko man de daa mel ne sax de damaa bëgg a fas soxna sëñ bi ne ko waaw boo ko defee de moom it daal di yem ak ñëpp rek boo ko defee daal yem ak ñëpp def li ñëpp di def mu daal di takk soxna
suñ borom nag nattoo ko soxna soo xam ne dafa mel ni moom dafa jëm penku soxna sa jëm soowu naqaree teg ci yoon lool mu ñëwaat nag di ko ñaxtu ci sëriñ bi ne ko man ne damaa bëgg a fase soxna si sëñ bi ne ko boo ko defee nag yées ñëpp gën a sikk ñëpp nag mi ngoog kon ñoom nasaraan yi ba ñuy def loola te mooy làbbewu bañ a takk soxna doon ca sàkk ngërëmul yàlla bu fekkonte ne sàmmoon nañ ko xëy na mën nañ ko ca am waaye suñu borom nag nee na sàmmuñu ko nañ ko waroon a sàmmee moo tax suñu borom ŋàññi ne leen ñoom it ci loolu te mooy sos ak jaamu yàlla ngir di ci sàkk ngërëmul yàlla ba mu neex la nga wàññi ko bañati koo defati loolu baaxul moo waral suñu sàmbay di wax ne nit ki nga xam ne dafa dëgmal yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu gestoo doonte benn minute la sax dana am lu bari lu ko raw loo xam ne sax du ko mën a dabooti mukk moo tax li nga xas tàmbali ci ay jaamu yàlla di ko def fexeel rek nga koy def bañ koo jëlal bañ itam di ko sàggane mu waxaat itam wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankaasa loolu jenn jigéen la woon joo xam ne dafa nekkoon Màkka ñu di ko wax ray topp jigéen jooju dafa amee woon wéradik xel daf daan yendoo létt bopp bi di ko takk yu métti di ko létt yu dëgër waaye bu ngoon jotee daal mu daal di firiwaat lépp ba mu jeex tàkk ñooñu itam wax nañ ni aay boobu itam suñu borom dafay wax ak ñi nga xam ne dañuy fasanteeg nit kóllëre léegi bu ñu gisee ñeneen nit ñoo xam ne xëy na jàpp nañ ne ñooñu ñoo ëpp njariñ ñoo ëpp solo ñu daal di bàyyi ñu njëkkoon a fasanteeg kóllëre daal di nekk ak ñu bees ñi maanaam ci gàttal bàyyi say xariti démb di ànd ak say xariti tey suñu borom nag bu leen mel noonu di ko misaal ci jigéen jooju nga xam ne dafa nekkoon Màkka daan yendoo létt bopp bi bu noppee nag di ko firiwaat ba mu jeex tàkk kon nit warta bàyyi ay niti démbam warta bàyyi ay xariti démbam warta fecc itam kóllëre goo xam ne daf ko façon démb ak ay mbokkam rawatina mbokki jullitam naka noonu xeeti jàmm yàlla yi tamit lépp loo ci jël rek fexeel ba di ko matale ndax li Sëñ Tuubaa di wax rek lu néew te sax moo gën lu baree bari te saxul moo tax mu daane la ko aaya bi mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin jaamul sa borom daal ba keroog faatu di la dikkal kon loolu lenn la ci aay yi nga xam ne day wax ak di soññee ci nit ki lim xas jël ci ay jaamu yàlla mu di ko saxal te bañ koy sàggane bu dee ci xaddis yi dañuy jëlaat rek xaddis bañ njëkkoon a nettali ca bunt bu njëkk bee ñu génn ca bunt bii ñu weesu te mooy li sayyidatuna Aïcha waxoon ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de lim gënoon a bëgg ci jaamu yàlla wala lim gënoon a bëgg ci diine mooy li nga xam ne nit ki daf koy def ba noppi itam saxal ko wa kaana ahabu diin ilayhi ma daawama saaxibuhu alayhi mi ngo jëlee nañ ci ibnu Umar wala Umar ibnu alxataab radiallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa nelaw wala boog nelaw dafa tax la nga waroon a def ca guddi ga defoo ko wala la nga waroon a jàng ca guddi ga wala la nga waroon a julli ca guddi ga defoo ko waaye bi nga xëyee suba def nga ko diggante tisbaar ak tàkkusaan diggante tisbaar ak fajar wala diggante fajar ak tisbaar fexe nga ba def ko fi nee na kon de boobaa dañ lay bindal kem yiw bañ la waroon a bindal mel ne defoon nga ko ca guddi ga comme ko ci misaal koo xam ne daf daan yeewu guddi di naafila bii yoon nag yeewuwul ba fajar jot kooku bu fajar jotee diggante fajar ba tisbaar bu ko fi defee rek ba tey mel ne bindal nañ ko yoolu ku ko defoon ca guddi ga naka noonu itam koo xam ne dafa daan jàng alxuraan ci guddi gi da daan yeewu daan jàng alxuraan waaye defu ko diggante bu ko defee ci diggante fajar ba tisbaar itam diggante boobu itam mel na ne defoon na ko ca guddi ga dañ koy fay yool boobu rawaaxu muslim hadis boobu muslim moo ko nettali ba tey jël nañ ci abdullah ibnu amrin wa ibnu al-aas radiallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama neewoon na ko yaa abdallahi laa takun mithla fulaan yow abdullahi de bul mel ne kem diw ndax moom kat du saxal naafila guddi da koy day def day léeg-léeg day naafila léeg-léeg mu bàyyi maanaam ba tey gis nga itam nit ki di naafila guddi itam boo ko xasee taam li waroo koo dagg ak lu mu néew doonte ñaar rakkaa la sax rek nga saxal ko
baax na donte ñeenti rakka nga saxal ko baax na waaye bul ko di bañ a defati moo tax mu ne ko bu mel na diw moom kat kaana yaqumu layla fa taraka xiyaamal layli maanaam léeg-léeg day taxaw guddi daal léeg-léeg itam mu bañ a taxaw guddi bañ a naafila moo tax li nga mën ci ay naafila ci guddi gi dee ko def te di ko bañ a jëlal hadis boobu muttafaqun alayhi la ba tey jële nañ ci Aïcha radiyallahu taala anha mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de saa soo xamee ne julli guddi daan na ko faat ngir mettit mooy tawat joo xam ne daf koo tawat wala sax lu dul mettit nee na bu xëyee day fexe ba julli ko ci bëccëg gi wala boog bu xëyee dana fexe ba julli fukki rakka ak ñaar comme ci misaal yonent mi siiw na ne fukki rakka ak ñaar la daan naafila guddi waaye nee na bu ko mettit dalee wala leneen loo xam ne gàllankoor nag ba mënu koo def ci guddi ga nee na bu xëyee ci bëccëg bi la koy def dana julli fukki rakka ak ñaar hadis boobu ba tey rawaahul muslim la muslim moo ko nettali kon gis nga bunt boobu gàtt na waaye gis nañ ne itam am na njariñ lool li muy soññee mooy nit ki li nga xam ne xas na ko jël ci ay xeeti jaamu yàlla mu farlu ca bañ koo sàggane kon bunt boobu guddul foofu lay am su ko defee ñu leen jox dig daje kon ci bunt bi ci topp te mooy sàmmonteeg sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak yi tegginam jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu وقاد